Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. yàlla dafay bëgg ki koy tudd mu am principe ndax yàlla ki gëmul dara bu ko fi doon tudd ba suba ba at bii di ñëw du yokku dara ndax gëmul la muy wax moo tax nga gis nit dugg na xalwa ay ati at yu dul jeex du xaaj sonn ma ngay ñaan guddeeg bëccëg gisul dara parce que xamul la muy wax lan la ndax gis gi du gis alal ja nga doon ñaan waaye mooy gis yokkute sa digganteeg yàlla waaw waaye bu demee ba àdduna muur sa bët ba xoolatoo yokkute bi sa digganteeg yàlla alal ji rek ngay xool kooku yow xamatoo koy teg sa tànk ndax ka ngay tuddoo àdduna yàlla ngay tudd waaw la ngay zikr turu yàlla lu turu àdduna waaw su ko defee nag la ngay zikr ni na àdduna bi di yokku rek wàllu yàlla gën a mu mel baax na kooku yàlla day jàpp ni da nga yor sa kurus pour di def sabotage ci milieu bopp moo tax lu jar di bàyyi xel su ko defee nag kii tudd yàlla nga xam ni moom am na principe kooku la yàlla di déglu te principe bi mooy nga xam la ngay tudd ci yàlla lan la ngay tudd ci yàlla lan la naatay Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar